jërë ngeen jëf kanaara gu màggat ngundoom jegee day pellal di dem Macky Sall su pellalul jamono ji ci moom la enquête dina kay nañu léegi pouvoir yépp mi ngi mu tëye ci loxom loi bi jëm ci état d'urgence ak état de siège ci réew mi coppite yi ñu ci indi député yi woote nañu ko démb ci assemblée nationale waaye nag ci kaw coow lu bari Abdoul Mbaye di ñu wax ci xët mu njëkk journal enquête ne Macky Sall ak ni mu delloo ginnaaw démocratie bu Sénégal ci dictature ci la ñu jëm la Sénégal kay nañu Macky Sall jamono ji mooy buur mooy bummi loi bi ñu ko wooteel démb ci assemblée nationale da koo jox doole judul jeex bi ci njëkk moo di léegi Macky Sall heure bu ko neexee mën naa teg couvre-feu ci réew mi te du jar muy jaare ci état d'urgence Vox Populi bindal ñu ne Macky Sall gën naa amaat doole ci réew mi La Tribune ne ko majorité mécanique am ba ci assemblée nationale ñoo ko may ci jamono ji nga xam ne ministre intérieur di Antoine Félix Diome mi ngi rafetlu ni mbir yi demee journal bi nee nañu kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ñu ci mel ne waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme waa RADDHO ba ci Amnesty ñoom li ñu jàpp moo di Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo forcé ba jàllale loi ba démb ci assemblée nationale jaay ca doole Le Quotidien nañu doole doxul jàmm te xaayaan ku dégg say réer waaw ja tëj na wax ja ne député yi ëpp ci assemblée nationale wéy la ñu woote ba adopté nañu loi bi wax ci wàllu état d'urgence journal Sud Quotidien moom it xëy di wax ci wàllu wi xamal ñu ne assemblée nationale sañ-sañ ak dayoog mën-mën gi mu amoon ci wàllu état d'urgence rungi na lépp barang ko Macky Sall ba léegi ngir muy doxal ay état d'urgence ay état de siège ba ci couvre-feu soxlaatu ci ndigalul assemblée nationale lii Quotidien nañu moom kay assemblée bi dafa summee ko wàññi dooleem jox ko Macky Sall maître Assane Dioma Ndiaye bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak Seydi Gassama bu Amnesty lii Quotidien nee nañu ñoom li ñuy ragal ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu moo di li am démb ci assemblée nationale dugal réewum Sénégal ci guuta Walf Quotidien gis ne kii di Macky Sall ak doole ju bari ji mu amoon ci réew mi yëf yi dafa gën a yokk loi bi ko yokk doole jàllale nañu ko démb par la force ci assemblée nationale loi boobee ñuy wax ba mu waral coow leen bambuli ci réew mi la ca nekk dëgg-dëgg Soleil national xëy na diñu ko wax L'Observateur nañu loi ba jàll na démb waaye njew ma ngay desindoo xambin ba léegi ni député yi fara ci opposition bi mujj ku jëg politique gi nee nañu duñu bàyyi loi bi muy jàlle noone ca conseil constitutionnel la ñu jëm ak moom ndax loi bi amul bopp amul genn honorable député Cheikh Abdou Mbacké Dolly ne ñu fukki député ak juróom-ñaar la ñu soxla ngir mën a attaquer loi bi ca conseil constitutionnel am nañu fukk ak benn te ñoo ngi yaakaar ne waa Parti démocratique Sénégal dinañu ñëw jàpp ci combat bi ndax ñoom it ànduñu ci loi bi journalisé ko mel ne ku naan ko boo ci yaakaaree waa Parti démocratique Sénégal dóor nga soloxu ci ëkk ndax ñoom nee nañu duñu dugg ci caaxaan baa ñu naan ñoo ngi jàppale ay wutkati bës journal bi nañu te nag bu ci waa Parti démocratique Sénégal jàppul dana jafe ñu matal fukki député ak juróom benn ñuy soxla ndax non inscrits ci assemblée nationale juróom-ñeent lañu te député yu ci mel ne Aïda Mbodj Oulimata Guiro ak Mariam Soda Ndiaye ñoom wéy la ñu woote waa diaspora bi ndax du dañoo suur Macky Sall laaj la buy sampe ci xët mu njëkk journal La Témoin li waral laaj bi moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ak nemmeeku tour bi muy def ak ni ko ci waa diaspora bi jàppale ci ndajalem xaalis bi moo tax Le Témoin di laaj ndax waa diaspora bi jëlante wuñu ak Ousmane Sonko ñu jëli journal Source A Omar Boun Khattab Sylla directeur général bu Dakar Dem Dikk kàdduy tuma yi mu gàlloon ci ndoddal maître Moussa Diop jëm ci yorinu bon ak i bor yu mu bàyyi ca kër ga yéenekaay bi nee nañu tontu du forox maître Moussa Diop ancien directeur général bu Dakar Dem Dikk nee na dafay conférence de presse tey ji ngir tontu Omar Boun Khattab Sylla maître Moussa Diop nar na ko yàq musiba ak mbelengaan nar na koo sulil ba sulil ko woto bi ñu ko jox mu di véhicule de fonction bi mu yor ñaata lay jar li amutug njëkk mooy mbaax gu rëy ak baax yu rëy yi Youssou Ndour waxal président Macky Sall L'Observateur moom la xëy ci xëtamu njëkk ubbil yéenekaay bi ndaje mi ñu naan One Planet Summit démb la ñu doon amal ñeenteelu édition bi vision conférence la woon ci njiital président bu réewum France di Emmanuel Macron ci teewaayu kilifa yu mag ci àdduna bi ndaje moomee yéenekaay bi nee nañu ca la ñu invité woon Youssou Ndour moom Youssou Ndour L'Obs nee nañu ba muy wax sàkku na ci réew yi tugal yi am doole ñu jàppale Afrique te li ciy njëkk nag moo di bor yi nga xam ne Afrique amal ne ko réewi tubaab bi ñu baal leen ko ni ko président Macky Sall yàggee sàkku ndax ñor gu mu ko ñor. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS Electronic Corp ak seen marque bii di Beko seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille Créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye mi àndaloon ci li ci yenn kaay yi mbokk yi foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi ne sut ñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës. El Hadj Doudou Dia 10 000 problème ak ñi mu amalandool problème di taxaw tey ci kanamu tribunal bu Dakar moom ak ndaw yu bëri yu Medina génnoon ci mbedd mi di manifester guddi gu njëkk gi couvre-feu bi tàmbale couvre-feu bi mu tàmbaleek léegi police jàpp na lu ëpp ñeenti téeméer nit si diggante Dakar ak Thiès ndax wàccoon ci mbedd mi di ñaxtu ak génn waxtu nu tere ki yor kaddu ko police commissaire Mohamed Gueye moo ko xam ne mbiru étudiant bi di Diary Sow ambassadeur bi toogal Sénégal ca France wax ne xel mën naa dal ci ne mi ngi dund donte sax gisaguñ ko ba fii loi bi indi coppite ci loi d'urgence jàll na démb ci assemblée nationale wante coow laa ngi ne kur ndax nit ñeen dañoo gis ne dafay may njiitu réew mi mu doon buur di bumi mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias El Hadj Ndiogou Diène ne woon ci micro bi ànd ak Abdoulaye Diop kur ndaxte ñenn ñi dañoo gis ne dafay may njiitu réew mi muy buur di bumi daañu teg xibaaru tàggat yaram chronique culture bi jeexale ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu niñ ci ay faram-fàcce.
Elhadj Ndiogou Diène. mbokk yi ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaaru suba gi dañ koy door wàllum yoon ak rappeur bi di 10 000 problème moom ak ndaw yu bëri yu Médina tey nag lañ fas yéene taxaw ñu àtte leen ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Dakar ñoom nag dañ leen a jàppoon yóbbu leen kaso gannaaw bi nu ñàkk sàmmonte couvre-feu bi waaye tamit bokk ci manifester boo xam te ne dañ ko ayee ak tamit yàq alalu nit ñoom ñooñu nag dañoo daal di woon génn ci mbedd mi di manifester guddi gu njëkk gi ñu taxaw leen couvre-feu bi àllarba bi ñu weesu lool nag ngir nag wane seen ñàkk ànd ci couvre-feu boobule. des ba léegi ci mbir moomu sax ak police bi nga xam te ne xam nañ ni lépp ñeenti téeméer doomu aadama daal nañ di jàpp diggante Dakar ak Thiès ndax sàmmonte wuñu ak loolu di couvre-feu bi lépp téeméer si ñoom sax daal nañ leen jébbal procureur ki ko xam ne nag mooy ki yor kàddu ko police nationale nee na nag ñoom taxaw nañ temb ngir fexe daal ci Thiès ak ci Ndakaaru nit ñi sàmmonteeg matuwaay yi nga xam te ne nguur gi tëral na ko jëm ci état d'urgence bi ak couvre-feu bi commissaire docteur Mohamed Guèye njiitu yor kàddu ko police bu Sénégal ci ay kàddoom ci micro Ndati Diop. ci xayma ba ñu démarré ak léegi li ñu teg loxo mu ngi toll ci ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñaar ci biir lim boobu am na ci téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ni ñoom li ñu leen di toppee mooy dañu bokk ci dajaloo manifestation boo xam dañ ko aaye. mooy ñi doon manifester mooy def li ñuy wax yàq alal boo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk. wala alal boo xamante ni nit moo ko moom. wala également nga def indi ay yëngu-yëngu ci ci dalu réew mi. voilà li ñuy wax trouble à l'ordre public ñoom ñu ngi toll ci téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar. ñi ci des ñu ngi leen di topp ci ñàkk sàmmonte ak digle yi nga xam ni mu ngi jóge ci couvre-feu ak état d'urgence bi nga xamante ni décrété nañ ko depuis fan yi ñu génn. am na ci ñenn ñoo xam ni nii defeere nañ leen jébbal leen procureur. waaw ñu ci ëpp ñi ma tudd ñëpp nga xam ni ñu ngi leen di toppee lu wuuteeg wàllu jalgati mbiru couvre-feu ñooñu ñëpp yóbbu nañ leen ci kanamu procureur maanaam kanamu parquet. parce que en général ñi nga xamante ni dañ leen di jàpp yépp pour affaire couvre-feu en général dañ leen di fayloo amende forfaitaire code bi dafa wax ni war nga fay ñeent fukk ba ñeenti junni. mais ñun en général li ñu leen di fayloo mooy junni ak ñaar téeméer. moom la ñuy fay mais bu fekkee ni dañ la toppee yeneen yi ñu leen di toppee mooy ñi nga xam ni dañoo yàq ay alali jàmbur ñi nga xamante ni également dañoo indi ay yëngu-yëngu taal et cetera ba mu wóor ni ñooñu également seen loxo def ci laale ñooñu liy war mooy ñu jébbal leen yoon également mooy def li ci war. mu nekkoon commissaire docteur Mohamed Guèye di ko yor kàddu police bu Sénégal moo doonoon gànnu ko RFM soir nag bi que 8h tegal ñetti minutes. RFM rajo askan wi. woy ci xibaar yi wax ci leneen di lubal goo xam te ne nemmeeku nañ ko ci wàllu IPM bu laxmi bi ndaxte ay nit dañ doon am ñaari ordonnance benn boo xam dañ koy jël garab yi ak beneen boo xam dañ koy sàkkal pexe loolu nag feeñ l'armée bi nee na nag liñ ci ñàkk ay millions yu bëree bëri la tax nag ba fi mu toll nii lii di ordonnance bi nag doon ñu ko nangul ñoo xam te ne dañoo am pension leeral yeeg Fama John. lépp ngi tàmbalee ci ab vérification ci état bon pharmaceutique yi ñu amal leen ko ci septembre ci atum 2020 gi ñu génne ci noonee la ñu gis mbir mu doy waar ay garab yu ñuy jël ci ay pharmacie ci période boo xamante ne benn bi la te ñi nga xamante ne ñoo koy moom benn groupe bu nit bi la loolu nag tax ba ci communiqué bi ñu bind armée bi nii li ñu gis moo di ay doublon moo ñoo xamante ne dañ leen a bindaat leen ñu dem ci pharmacie yi di jël garab te waruñu koo jël ci noonee nag ñi nga xamante ne ñoo doon def jëf ci ñaaw googale nag xam nañu leen ginnaaw bi direction service bu santé jël ay dogal yu am solo la ko tàmbalee ci médecin yi tere nañu leen ñuy bindal ñi nga xamante ni ñooy am ay pension ci garab yi boole ci pharmacie yi ñu ko doon jëlee tamit aaye nañu leen ko dogal yooyu nag daañu ko dindiwaat bu ñu demee ba ñu defaat ab vérification joxewaat ay carnet yu bees tàq ba ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué bi nekk contrôle bi nga xamante ni direction bu yor wàllum service santé ak direction service intendance def nañu ko am nañu koppar yu am solo yu duggaat ci poche l'armée bi jóge na ci 900 millions ci suñuy koppar ñëw ci 200 millions ñu jeexal seen communiqué bi nag daal di ne ak li ñu war a ubbi li ñu tuddee kër jàmbaar yi doon ab structure boo xamante ni dafay taxawu ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci armée bi te am ay gaañu-gaañu dina nekk ab jéego wu am solo ci politique sociale ci armée yi. Fama John des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram wax ci jàngoro ji nga xam te ne day laal janaaw yi di grippe aviaire nga xam te ne dafa feeñ ca diwaanu Pout ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi jamono ji ñu ngi ci gëstu yi ngir xool jàngoro jooju lan moo ko waral wante tamit ñu xool naka lañ fexe ba mu bañ a law ci ginaar yeeg yeneen am na baax.
autorité yi ngànk wàllub wér-gu-yaram daal di jël ay matuwaay yu mucc ayib ngir rek fexe jàngoro grippe aviaire bañ a law ci loolu nag la ñu daal di dooree def ay gëstu ci wàllu wi ngir rek mën a xam fu feebar bi bàyyeekoo docteur Amadou Gueye di coordonnateur bu comité technique bu interprofession agricole bu Sénégal. li ñuy jëkk a def mooy fexe tëj virus bañ a génn foofu naka la ñuy tëjee virus bi mooy ginaar yi feebar bi rey ginaar yi fa des matériel ba fa nekkoon aliment ba desoon lépp la ñuy boole gastu enquête épidémiologique gëstu fan la feebar bi jóge ba dugg foofu loolu nag mën na jël temps ñu ngi ci daal ci fan la war a mën a jaar loolu ay enquête culturelle la loo xam ne ay professionnels ñoo koy def léegi bés buñ ci paree rek nañu xam fan la jaar mais li woo daal benn ferme rek la amagul. vétérinaire bi yokku ci ne yeneen poulailler yu nekk ci wetu fu feebar bi génnee yépp la ñuy surveiller jamono ji ngir rek feebar bi bañ leen ëppi loxo. def nañ nag des mesures conservatoires maanaam benn rayon 5 kilomètres poulailler yi nekk foofu yépp dañ leen mettre sous procédure de surveillance di leen surveiller wax ña fay liggéey bu ngeen gisee lii ak li ngeen woote def nañ fa ay prélèvement pour le moment amuñu benn xeetu feebar bu jëm ci grippe aviaire waaye du tax ñu bàyyi dañ ko war a surveiller pendant un certain temps xool ndax amul benn problème. jàngoroy grippe aviaire ñu daal di koy nemmeeku ci benn poulailler bu nekk ci région bu Thiès ay junni ginaar daal di ciy faatu bu ñu sukkandikoo ñiy yore wàllub càmm gi jamono ji nag ñuy xaarandi résultat enquête yi ñi yëngatu ci wàllu wi daal di tiit lool tax rek ñuy sàkku mbir mi daal di fi yam. Aminata Ba wax ci geneen ko jàngoro guy laal nit ñi daal di tiital nit ñi lëmbe àdduna di corona fële ca diwaan Touba foofu nag ñu ngi jëfee ndigal yi nga xam te ne xalifa général des Mourides joxe na ko bu yàggul ci ne nag ñuy sàmmonteeg digle yi jëm ci wàllu masque ak tamit wàllu gel lañ ci déglu kii di Abdou Lahad Bousso secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma ci micro Maxema Diop. waaw sëriñ bi dafa yónneewaat wax ne nañu gën a bàyyiwaat xel ci mesures barrières yi rawatina ci jumaa ji muy wàllu set gi ak takk masque yi ak lépp loo xam ne rek waa kër docteur recommandé nañ ko ñu gën cee góorgóorlu bu baax ndax gis nañ ne tawat ji dafa yeewuwaat ci àdduna bi yeewuwaat ci réew mi yeewuwaat itam ci dëkk bi ba xaw a jéggi dayo tax na nag laaj na itam ñu def ay effort yi nga xam ne moom lañu war a def en tant que jàmm ñaar yi nga xam ne ñoo ci musle yëpp ñu góorgóorlu ci benn bi mooy delloo suñu bopp ci yàlla boole ci nag di moytandiku bi mooy li nga xam ne docteur yi wax nañ ko lépp ñu góorgóorlu ci bàyyi ko xel loolu daal la sëñ bi soññeewaat ne ñu gën cee góorgóorlu bu baax fii nag ci jumaa ji moom matukaay yi ñu jëlaat rek mooy yi nga xam ne moom lañ jëloon képp koy dugg ci jumaa ji nga raxasu boo ñëw na nga takk masque àndaale boo agsee na nga raxasu laal alkosel te luñ mën ci moytu jaxasoo bi itam ñu def ko bu baax a baax a baax. mu ne woon Abdou Lahad Bousso di secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma wax ci mbirum étudiante bi nekk ci France di doomu Sénégal Diary Sow moom nag lépp semaine mi ngi nii mu daal di réer foofule ñu koy wër ba léegi gisaguñ ko waaye nag ambassadeur bi toggal Sénégal ca France Maguette Sène nee na nag njort ne daal mi ngi dund police bu France mi ngi woy l'enquête yi ak tamit wër yi ngi daal di koy gis moom moomu di Diary Sow Cheikh Sidou Sila xibaar la bu comité de crise bëgg partager ak sénégalais yi ci disparition Diary Sow depuis le 4 janvier passé Maguette Seye ambassadeur Sénégal fii ci France nee na fu mu toll nii bakkanu Diary Sow nekkul ci danger. suñu xel fi ñu toll dalandi na mënuñoo wax ni que dal na 100% parce que fekk gisuñu ko ba teg bët ci moom teg loxo ci moom mu mën a jàkk ñëwaat ci communauté bi suñu xel du dal mais li ñu amagum mooy police li ñuy wax mooy ñoom hôpital yi ñu xool ak sapeur pompier yi ñu xool wonuñu leen fenn trace ni ma nga fa wala benn gàllankoor dal na ko. wax bi nag lu muy tekki mooy Diary Sow faatuwul ci accident feebarul aussi bañ ko enterré te nekkul ci benn morgue. consul général Sénégal fii ci Paris Amadou Diallo porte-parole comité de crise nee na enquête bi mu ngi avancé bu baax te réew yu nekk yépp espace Schengen jot nañu information ci disparition Diary Sow nee na aussi ñoom fu mu toll nii kontaan nañu ni ñu nekkee di doxal enquête bi médias français yi activé wuñu alerte disparition waaye am na télévision bu mag BFM TV bu participer ci conférence de presse bi loolu mën na tax ba français yu bëri am information ci disparition Diary Sow ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris Cheikh Sidou Sila RFM. pour man RFM mooy rajo di gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor.
wax ci wàllum dem beek dikk bi ak ministère bi ñu ko dénk ñoom ñuy xam ne permis yu kayit yu rose yi permis yooyu nag baaxatul fi mu toll nii mënatuñ ko dawee ndaxte permis yu bees yi la ñu war a yor ñii di borom woto yi ministère des transports xam ne kon képp koo xam te ne gis nañ na ak permis yu màgget yooyu yoon mën na dal sa kaw teg lay dànn ki fi newoon directeur général bu Dakar Dem Dikk moom maître Moussa Diop di janook taskatu xibaar yi nag tey jii mu nar a tontu nag ci tuuma yu diis yi nga xam te ne kaka fa wutu di Oumar Boun Khattab Sylla teg na ko ci kawam ci ne nag yorinu bon la yore woon kër ga waaye tamit nu ko neex la daan doxalee ku ko neex mu jël Oumar Boun Khattab Sylla wax lu ni mel bi mu doon janook taskatu xibaar moom tamit ci ajjuma bi ñu weesu kon maître Moussa Diop fas yéene ko tontu nag tey jii ci janook taskatu xibaar yi boo xam te ne bu midi jotee lay doon wax li soxla assemblée nationale démb nag daal na ni jàllale projet de loi bi jëm indi coppite ci loi d'urgence ak état de siège ci loolu nag jur coow diggante député yi fare ci nguur gi ak ñi nga xam te ne ñoo fare ci nguur gi ak opposition bi ñii di député opposition bi sax neneen mbir mi duñ ko bàyyi noonu te xeex bi dañ ko fas yéene wëyal yóbbu mbir yi ci kanamu conseil constitutionnel yi mu atte Oumar Mbow. yeneen ministères yi lu seen yoon ci état couvre-feu. buumba dog na njiitu réew mi mën na décréter état d'urgence maanaam lu demee ni couvre-feu ak yeneen ci bu jéeya amee loole ginnaaw bi ñu wootee loi bi nga xamante ni moom la ñu woowee état d'urgence ak état de siège bi lee loi ni ñu doxalee ba amal ko nag teguwul ci yoon di yuuxu député yu fare ca kujje gi Cheikh Bara Dolly ak ay ñoñam ne du ci dal te it noppi nañu xeex ba ñu neenal bi lee loi 50 députés moo teewoon fii li nga xamante ni mooy 42 yi wote nañ waaw juróom-ñett yi wote nañ déet kon loi bi jàll na waaye liñ si naqaru daal te ñaawlu ko si mooy doxalin bi man ku ne xam ne damay def engagement benn xeex boo xamante dama koy manee comme nag man wax dëgg dama bëgg si groupe te jotoon na maa am ay signature ku si mel ne Mamadou Diop Decroix Mamadou Lamine Diallo ak yeneen député yoo xamante bokk na si non inscrit signé nan ma ba ma xamante ni war naa koo déposé li nga xamante ni moo si des mooy ñi nga xam ne ñoo bokk PDS pour signer pour compléter ñu mën koo déposé ñoom nee na mun ñu koo signé tant que amuñu maanaam avalu Ablaye Wade loolu mooy li nga xamante ni déjà moom mooy li ko bloqué pour que ñu mën koo yóbbu conseil constitutionnel. waa mouvance présidentielle ne seen yoon nekkul ci yuuxu bi nga xamante ni kujje gi moo ngi koy yuuxu ki jiite commission des lois ci assemblée nationale di xamle solos bi les lois bi ñu woote bees. tey feebar bi toll na foo xam ne bañ commencé ba tey yaakaar naa ni njiitu réew mi muy président Macky Sall taxawaay bi mu ci war a taxaw mu ngi ko ci taxaw te yàlla defal nañu sutura ba mesures yi ñu ci jël tey tax na ba Sénégal am na loo xam ne yeneen réew ñu ngi koy dund ñun dunduñu ko bon nag kooku su demee tey ba gis ni tey mbas mi toll na foo xam ni li muy rey daanu ko rey toll nañ ci situation boo xam ne mën na jur leneen loo xam ne fooguñu ko woon bon yaakaar naa ne su ne nañu modifier loi 1969 bi pour fexe suñu waree mën a jël mesure ñu jël ko mesure te duñ dem état d'urgence nekk yaakaar naa loolu vraiment luy jëmale réew mi kanam la luy aar askan wi la bon loolu ak li ñeneen ñi di wax du benn joteewu ak pouvoir assemblée nationale dara. député yu opposition bi di joxoñ baaraamatuma Macky Sall ne dafa bëgg sukkandikoo ci bile loi ngir amal troisième mandat ca wet ga nag député yu ànd ak njiitu réew mi jàppee seeni naataangoo yi ay showmen. Oumar Mbow projet de loi boobu ñoo voté ci assemblée nationale nag day gën a dooleel njiitu réew mi lu jëm ci wàllum état d'urgence ak état de siège tax nag ba ñu bëri gis na daal fi mu toll nii da koy gën a dooleel jox ko sañ-sañ yëpp muy buur di bu mi njàngatuma ko mbéy. dictateur bi Macky Sall doon umpatul kenn jàpp ay opposants di tëj ngir mën a gagné ay élections ak lépp loo xamante ne ni pakk la ci yow mu war laa mën a téye nekk ci loxoy keneen. nga foqar ci ko doole ci doole ji nga xam ne moom nga yor te daanaka amul àpp fuqale bi ba léegi reggagul gannaaw ba mu jëlee dooley poste premier ministre dolli ci wàllam loi bii nga xam ne 1969 lañ ko wote woon député yi doon ko modifié may nañ ko léegi nag mu defal boppam état d'urgence yokkal boppam saa yu ko neexee wala état de siège loolooy wane ni Macky Sall gëmul benn yoon séparation des pouvoirs maanaam sañ-sañ bu nekk ak loxo ba mu ne te kat bi tawat siy tàmbali ñu bëri ragaloon nañ ni dana am réew yoo xam ne danañ màbb jëm ci wàllu dictature Sénégal rëccu ci loi wu 1969 bi dañ koo defoon bi ñu jógee ci mai 68 ak fipp gi étudiants yi fipp woon syndicalistes yi salfaañi réew mi ba tuuti kon nguurug Senghor daanu ana lan la fi nit mën a joxoñ rawatina Antoine Diome mi nga xam ne moo doon défendre projet de loi bi loo xam ne mën na caa sukkandiku wax ni lii moo tax ñu jëlee sañ-sañ bi ci assemblée yóbbu ko ci président de la république directement état d'urgence bi fi mujj am amu ci lenn loo xamante ne nii wane na rëq-rëq wala biicoog mbaalo wala xëccoo te bu leen fàtte ni loi bi kat bi ñu koy wote dañoo tëju wote ko juróom fukki député képp moom moo ko def jamono boo xamante ne nii mayuñ kenn mu manifester loolu ban ndam moo ci am fell gi ñuy fell ndànk-ndànk nag lépp loo xamante ne nii sañ-sañ la wala ak ndomb goo xam ne keneen yor na ko di ko doolee dooley président de la république dellu gannaaw la ci démocratie goo xamante ne nii ñépp a ko war a ñaawlu.
yegg si ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne maa ngi laa nuyu. maa ngi laa fay Alaaji Njogu loo kaa doore. football lañu kaa tàmbale ak waa Tëngéej FC ak Jaraaf yi Ndakaaru ñaari équipe yi teewal Sénégal ci jongante Afrique yi seen taxawaay ci ñaari pàcc yu njëkk yi directeur technique national bi di Mayacine Mar rafetlu na nu jëfee ne lañu jàpp foofee bu nu ko bawut ci jongante yi di dikk mën nañoo jàll ci weneen i jéego ndax taxawaay wi jekk na te mbootaay mais ñu yore mbootaay la mu yàgg doxand ak joxalante seeni biir moom Mayacine Mar directeur technique national bu Sénégal jokkono ak waa télévision Futurs Médias. daje nag lu nga xam ne peut-être de mos a jàpp que ni alors moom moo doon sooxee suñu équipe yi moo di que à chaque fois bu ñu war a jouer suñu meilleur joueur dañuy dem et je pense que loolu cette année yàlla suturaal nañu xale yi amul kenn ku dem pratiquement donc équipe bu ne dafa garder effectif am et loolu bokk na ci da nga xam ne également aussi quand même résultats yi am donc ñu gën a liggéey ci loolu pour retenir suñu joueurs mais également aussi caler suñu championnat ak calendrier africain bi loolu aussi am na solo parce que je pense que bu ñu commencé ndoo ak yéen en tout cas am na ay acquis yoo xam ne jàpp nañ ko ci ñaari match yi et je pense qu'il faut que Jaraaf ak Tëngéej ñu gën a leen accompagner gën leen jàppale ko match moom mënoo ko gagner tant que joué wuloo ko et je pense comme ni ma ko waxee dafay rehausser ni niveau de jeu am gën a préparé wu et puis je pense que donc am na en tout cas joué grandement chance am ci poule bi incha allah Jaraaf aussi comme ni ma ko waxee Platinium je pense que daf nekk na équipe ba nga xam ne am naa yaakaar ne nekk na à sa portée parce que ni ma ko gisee en tout cas daal vraiment daal ñeme nañ ko quoi. yooyu jongante ci weer wee di ñëw ci la ñu ko daal di doxal jongante bi amoon démb mooy bu njëkk ci mbay lay international sénégalais la woon doon football ca Belgique mujjee bàyyi doon fa entraîneur adjoint tey mu den entraîneur titulaire bu Standard de Liège démb moo nekkoon bësam bu njëkk ci banc bi mu jongante woon nag benn équipe bu tudd Wasland Beveren ñoom nag waa mbay lay ñoo gagné ñetti bal si benn loolu tax ba équipe ba mu daal di nekk ci fukkee bi place fu mu toll nii beneen équipe di FC Bruges ñoom ñoo nekk ca kaw mbay lay nag waxoon na daal moom wane woon na ba muy ñëw ni fulla ak fayda la équipe ba mu di doxee te loola la ñu gis ci jongante démb bi ndax da leen mel na ku pikiir la nga xam ne mu lañ tàmm gis ci fii mooy ñàkk fulla ak fayda gu mat sëkk la xale yi wane démb donte ñëpp ki ñoom ay tubaab lañu waaye bàyyi leen da leen topp di leen pousse pour ñu wane jàllore juré jooju kon ñu am ci yaakaar ni daal mën naa tax mu defi jàllore bala ñu ko dénk muy mu fexe ba équipe bi des ci première division ca Belgique loola mu mën koo mate doomu Sénégal beneen di Sadio Mané ak équipe am bi ci Liverpool daanoonu joué ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi ci seen wàllu FA Cup waaye danañu dajanteeg yàq wu rëy si championnat Angleterre googee ndax Manchester United lañ leen a booleel loola nag tirage bi moo ko daal di kon joxe muy jongante boo xam ne dinañu ko def ci aller retour wala le 22 ak le 25 ñetti fan dong mooy dox diggante ñaari jongante yi ñoom Sadio Mané nag guddi yu ñu toll nii dañoo nekk ci lu xaw a kale ndax amoon nañu tuuti gàllankoor ci championnat donte ña nga ca kaw waaye yëf yi gëj naa dox Sadio nag moom bi mujjee football keroog jot naa dugal ñaari bit ba tax ñu yaakaar ni kon la ko tënkoon tekki na ko ñu daal di jeexal Alaaji Njóg ak wàllu basketball NBA nga xam ni mooy basket bi gën a xarañ ci àdduna am na ñoo yëkkati kàddu di ruubee foofa ni dañoo war a dakkal basket bi ba jimmi jamono ndax daa am ñenn ci ñu wër ñay basket dañoo amoon coronavirus loola moo tax ba président équipe bi daal di tiit ndax nee nañu dañoo génnee ay milliards yu bëri ci xaalisu dollar ngir waajal seen équipe yi te la ñuy fay dafa bëri te duñu nangu benn yoon ñuy daal di dàq ay match ak mel noonu li wóor daal si seen jàngat mooy kilifa yore yëf yi daal di tënkandi ñu taxaw ba nu caytuwaat wér-gu-yaram ña cay yëngu yëpp ba ñëpp ni peng ñu soogam ñu doxalaat ndax corona ji ak ñoom xajoo ñu ci benn nekk wat gaal yéegoon nañu waxtaan rek ba juboo yaakaar naa moo gën ma nga noonu parce que koppar bi tey am na ci solo tam am na solo de ay caaxaan daal yooyu koom alaaji du koom yi du koom yi Sénégal yi du ay ñetti junne gi fukki junni tabarkalla dëgg la takku la koom la ma ko joxoon tey alaaji maa ngi duñ jàkkaarloo ci suba si dama lay woolu nga ñëw jërëjëf Diagne RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi RFM rajo bi jaamu seen soxla yegg si ci xibaar yi jël wàllu adak cosaan ànd ceeg El Hadj Ndate Diop dal leen ak jàmm fexe ba wéyal ak wasaare li nga xam ni moom moo di kàllaama yi ñuy làkk ci biir réew mi loolu di li tax a jóg maison d'édition bi ñu duppee Edjo édition ka taxawal googa kër di bindkat bi di Boubacar Boris Diop Edjo édition daal dinay publier ay livres yu bëree bëri waaye ci kàllaama wolof ñoom nag seen bëgg-bëgg moom mooy fexe ba mool yeneen i téere ci yeneen kàllaama yi nga xam ni moom la ñuy làkk ci biir réew mi madame Diop Ndeye Coumba Fall moom moo yore kër ga
dañ koy dégloog Abdou Diouf Junior. amul ci àddina benn làkk boo xamante ni dangay xëy mën koo bind wala nga xëy mën koo jàng bu dee wolof nga soo ko bëggee bind danga koy jàng soo ko bëggee lii danga koy jàng tubaab bi nga xamante ni dafa judd nekk tubaab juróom-ñaari maamam nekk tubaab su bëggee bind tubaab daf koy jàng su ko bëggee lii daf koy jàng kon nag munoo ne man mi wolof laa nàmp que damay xëy rek bind ko déedéet bala nga koy mën a bind wala ba la ma koy mën a jàng danga koy liir xam nga koo xamante ni jàng na tubaab li ngay daj ci tubaab pour mën ko ba di si bind téere wala di ci waxtaan doo ko daj ci wolof ndax xam nga wolof déjà mën nga koo làkk donc li ci des mooy nga jàng ko njàng moom wax dëgg yàlla boo ci jëmbatee fulla du yàgg dara nga mën koo liir. musique waykat bii di Mamadou Lamine Mayga nekkoon ci groupe bii di Super Jamono dellu si waat mu ñëw nag ak album bu yees album bi mu duppee ko expérience lu toll ci fukk morceau ma nga ca aser ji di maanaam samedi la fas yéene amal lii di sortie officielle ba war koo jaarale ci ab